Nuy fi ma dekk muy bargni ma len nuy bu baakha baakha baax di len ziar di len wax ne contane na trop li fuma ko meuna defé dafa defé ka bargni gi ma dekk fuma ko meuna no day leer ma dogo wax fuma ko meuna defé ma defé ka bargni gi ma dekk moma gënal ndax manuñu am lu ëpp bargni tay gi bokk na ci jour yi ma gëna contane bima duggé ci lamb ba légui té ndam li ma jëm du luma ragal goudi goudi ma danké ñibi sa bargni goudi goudi inshallah rabbi ma danké ñibi sa bargni sans stress sans yéxal li ma leer ba leer moy nañu gëm ni du yagg duma leen yéxal ci dara ta duma ko may 100 francs dina ko def di no il faut muy leer dina ko def ugu yo no fakk muy leer may nuyu nak sama mbokk mbar yi fi nek ni dafa lu la ne franc ba lu la sax dafa nek xale am doole meuna beure souk da na dim ko attaquer parce que mangi sama biir dekk ta xamna ne ñom xamna wa bargni xamna ñoy ñan tranquillement lay démé sat ci carton suñu borom mais est ce xam nga adversaire bi way koku jëwuma ko xam lijeenti wu mako bay sa limu wax deug la li jé wax deug la néna maka man maka pa doole deug la damay profiter occasion ñu nuy di féliciter sama rakaji muy quince boy ñukay féliciter ndam li mu am aussi mu doon ndam lo xamne fété bargni la mu fekkon muy bërek suñu natanga bo xamne ño bokk fenn fuñu nek waaw ñukay encourager mom tuñ mom rek loz ndax mom suñu rakka la kam nek sama doom nday bi waxe affaire bi liggey la affaire bi liggey la ku nek rek da ngay bay yobbu sa tol ñu ngi féliciter kwen se di encourager lak dos di ko wax yalla ko yalla may bayen combat to bu amé combat suñu borom may ka ndam waw faran la faran du 100 francs te bu yala kay def ak dalal et puis mu nek ak ño xamantani dañ la min xam sa beure la jour ci ñom lay bolé def len ugué ñom ñep le jour ci ngani faran 200 francs ci lu leer nak faran Dosa barang, barang, dosa barang, barang, dosa barang. Jerejev. Jerejev. Gani le jour si? Nyum nyum le boleh. Deflen ugiya. Inshallah. Mais voyage bi voyage daf mel daf la perturber voyage bi demandon. Daf ma perturber. Wey bay cheikh. Dole juddou walé ak dole bu ñuy créé mën tañ ni doon mën nga doon ben ci aduna. Li dañ ko liggéey touti lañ ci dolli. Li suñu duddu la dañ ko namp ci wène. Ñun duñu nan ay dom, duñu nan protéine. Dañay wañi gérés kagn chaque jour. Waaw kagn. Dama leer
Wow, ma ñëk nek champion du Sénégal 2007 ma ñëk nek champion d'Afrique 2008 kon ko bu taxu jëw jox ñun dañu ñun yalla mo def bari ci ñun ñu jang xex doli ci mu don suñu bénéfice parce que ñun ay lebo lañu duñu daw duñu arrière duñu maye dara lolu mo waral bunta bi nga wax nonu ak combat bi limu jëral mo waral ñu ñëwaat barñu fi tay yëgal leen ne bës bi ñu jëm kenn ëpp leen ci doole man ta ñak ñu remercier wa Medina di leen sante bu baax ndax nit day am coloré te ñun ay lebu lañ duñu wor duñu delu ginaa ku ñu japp duñ la baye sama señ bi mo waxone mu ne talibé cheikh du xam fatte du japp baye té ñun ay talibé cheikh pir lañu rawatina kon dañuy dox ci tarixa kon duñu def lu dul yoon Medina ñu leen di sante bu baax di leen gëreem di contane ci ñoom chaque jour ndax ñoom dañu tété dañu yaatal ci bir Medina dañu jappalé ñuy prévito di wo 100% Medina bi bu baax way yeen tamit ñuy prévito di leen wo ñaan ñun ay lebu ñun dox mi rek lañu ñun xëccë ko ñun Dakaru dañ cey bok ndax kuñ sa mam ñu la bless jañ té ñu dënté ko Dakar dañ ko mom ñuy wo wa Dakar jëpp di wo wa Medina gël tapé face Colobane Rebes ñuy wo ñëpp di wo wa Ngor Wakam Yoff may nuy sama gëray wa Yoff ma ngi leen fi gis ma ngi content trop ñu koy wajal may dem may wo bay wo wa ñëngal wa yeen wa Tubab Jelaw wa Cëdëm wa Tor wa Mbujjëng wa Baya wa Pout ñu leen di wo di wo tamit aussi wa Ndayan bu baax wa Ndayan ñu leen di wo bu baax wa Gerew wa Tubab Jelaw bu baax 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 may dem nak sama ma jéggi peut-être ndox bi tuuti di wo sama gaay wa Fuñuñ wa Tor wa Fuñuñ di wo wa Fuñuñ wa Mbassis wa Mbam wa Fadjay wa Samba Dia ñu leen di wo bu baax aussi ñu wo wa Gal gi di leen bégué di content trop quoi bismillahirrahmanirrahim fara lima kay mujjé wax moy lenn rek damay bo nekké barñi da ngay joxe cër bi ñuy wo ñuy nuyu kilifa diiné kilifa aada yi di nuyu suñu mësala mer di nuyu ñi jappalé yépp ci combat bi ñi xamna ñi ngi ci taxaw bo démé ba kër ñay lo no wa chaalé ñu leen di wo di leen nuyu wa lool mën ta ñëk wa wa fayar ñu leen di wo jéna di wo wa tegeek ak wa mbaw di wo wa kipa bu baax nak wa kaw ñuy remix wa kar ñaaro ñeen di wo grand pap saw bu baax di content ci mom da japp na ci combat bi li gëna neex moy ki la wo na la kay ma jappale la grand pap saw daf ñuy wo jappale ñu bu baax baax jappale ñu fay na damay jappat te lolu bi mu jappé ban dama tit bi ma dama non bu ron ko fay damay daanu mais wo yi grand Moussa Gueye nak di ko bëggé bu baax da grand bu jappal ci ñun la muy nekk wa barñi bo xamni dafa am fierté mbeuru barñi am fierté barñi di jappalé wa barñi bu baax non franc baay ma ñëw ci mom ñom bay ci mbaan ñu leen di bëggé pambay job mom moy borom jam ak jamono borom dakaru ak cap vert koku moy borom dakaru moy borom dakaru cap vert koku kenn du mom ci man ndax da fay tété di fay sal di def lu ne ci man bu ma la waxé na le combat bi barki cheikhoul tidiane lu mu ci def ëpp na liñ ma fay waaw te combat bi yeguñu ci kon koku awma luma ko mëna fay inshallah da bay dan ci katanu suñu borom amul xel ñaar ci katanu suñu borom wa ñaasan mom ñu ngi leen di jale bu baax suñu khalifa general bi di ko ñaanal yalla yalla yokal leeram te taf ñu ci barkem ak señ obert lay señ musa lay tamit ñu ngi koy jale wa layen yeb ndax tamit sama xarit la won di koy ñaanal yalla yokal leeram taf ñu ci barkem bak señ oumar ñuy gërëm wa barñi gep di wa barñi allo di wa barñi man dama bëggoon lancer benn message wa barñi ñu bayyi ko xel
dafa am ben phénomène buñ fi duggal muy bargn natal bargn teggi nañ ko baye xel ndax lolu sans wa bargn la muy ñi xamne dañu joggé bargn ñu dem bitim rew ñu baye xel wa bargn ñu ne nañu liggéey luñu am ñukay bolé diko jubal ci bir bargn ñu ne wa bargn nañu nat ñom wa bitim rew ñuy nat ñuy xalat ay affaire yu am solo ndax liñu xalat dem rek waxtan nak ñom ñuy xalat am xalatu am ambulance bo xamne du ñak dara ci bir lolu idé la ta bargn dañu soxla yoyu bargn dekk bo dem ci aduna ñi fa dekk ñoo wara ñeek ñew defar ka ñeen ñi ñew te ñeen ñi ñew jappati kon wa bargn nañu bayyi xel bargn natal bargn teggi bargn natal bargn tegg na bëgg ñu tacc yoon bu baaxa baaxa baax ñu gëreem monsieur le maire Djibrine Faye nak naka monsieur le maire rek daga gaaw affaire yi mu ngi waaye yeexa monsieur le maire non man mom dañu dañ ko manager rek non ko ci di wax ñaari car bo sa car sa lañu bëgg bañ na ñepp gëné inshallah na ñepp gëné jëni digé ñu défé sa duma fala daan nga inshallah rabbi grand moussa ndoy ñu koy jé mbay chomban di gëna gaaw max kanu yusuf pay ousmane sek ibrahima sek idrissa ba ñu koy ziar bu ba mom mom day japp ci lamb di japp ci appelé lamb mam biram gey ñu koy ziar amadi sek ñu koy bégué mam biram sek saliou pouy ñu koy bégué bu ba saliou ndion pasteur ñu koy ziar gar gui da bar ñu koy ziar central bi ñu ngi leen di bégué di leen ziar bu baaxa baax ñuy waaj na ñepp ñew nak ñewul na ñu ñew malik sek modou malik sek ñu ngi lay bégué di la ziar ndax yow mom kedd yow Alsan Doye ñu koy ziar diko wo ci combat bi ah aussi papis ñu lay bëggé bu baax ndax japp nga ci bu baax ñu lay wowa tamit aussi nga wax monsieur miss mu japp ci combat bi parla wul wul ñu gis na franc kep mu bëreel ci génération dañu mëna kek mais franc da leenu duma daan est ya nga baye ci inshallah rabbi mom ñi mu duma daan du forza ki nga jakkal forza la inshallah rabbi combat yoy dina wote bi digenté digenté fek dimanche wax wax xaju fi nañ baye ba dimanche ci kat suñu borom ñu xol lan moy xew ci katon suñu borom inshallah rabbi dina xex ak mom bu laje arrière dina arrière bu laje dem dina dem bu laje taxaw dina taxaw lu ma laj la ko def ndam rek la ndam rek la moma ñu ndam wa ya man ya bu doore forza forza xamal lu ma la wax moy lan ya man ya bu doore ñu day lebulan te ñun barñi yeen ñi lañu am yow lañu am coins ak xalé yi nga xamni dañu nekk barñi di béré damay ñaan nak autorité barñi bu na amaté bés yu melni barñi ngir yalla autorité yi na ñëpp genn na ñun amul lu dul barñi tay la ngay dem tay gëjë way di dem fénen diko def di dem fénen ñukay def dama bëgg bu na amaté bés yu melni ñuy jappalé mbeur yi di ñëw di leen taxaw message yi nak man ko ra makoy envoyer wa barñi di len ñaanal car yu bari len bëgg da na bëgg wa parcel bu ñu am fu ñu tok ya man ya app doole inshallah ñu la ko pambel job na gaay ñu me wax rek ne pambel tikay gaay neene ñu ko yok de parce que li wara joge fo na bari mais autorité bëgg na ñu jappalé pambel tamit andi ci car yi andi ci tikay parce que mom chaque instant mu jox ñu ay tikay yu bari ken combat forza ken musul deug tikay yepp pambel mo koy jënd kon combat bi na gaay japp pamel ñu ngi lay woo bu baax yusu djel amet cheikh chek pater ndoy ba bëgg nañ la bu baax waaw abou sek ñu ngi lay woo monsieur le maire lo bëgg dégg lu la neex ci wa bar ñi mbeur yi man nak damay remercier wa bar ñi ndax tay tay wétuma fi tay wa bar ñi ñoo fi ñew taxaway fi taxaway écrit face mais lolo wara nekk man tay la gëna am fiat sama bop tay bu fekkone bu mako défé tekiri duma dan damay and ak wa bar ñu dem estade ma duma waji dal ke ñibise jëwale bar ñi ma leen di ziar bu baax ndax ñom musuñu ma sétan ci dara kora ñu ngi lay bëggé di ziet toto ñu ngi lay bëggé bu baax ba leen ma dama xaw sax tuti les amazon ñu leen di bëggé di bëggé ci jigeenu tous ci jigeenu gumba yi ndax ciosan ciosan mom buñ ko bayé rek bayé la bëggi ñu ngi bëggé jëp eh marjom ñu ngi lay bëggé di la ziar eh jatta mbub wa jatta mbub moy borom dakar le inshallah saay meun tout assalamu alaykum wa barni saay tegal li ma xani amna solo de
ma nga nuyu ñep bar ñi il ma waxal ma la jaraaf xam nga day meni rek lepp soti ci ak def ci la wa non la deme ama be du ay forza coins non non bar ñi la du forza wala coins non non bar ñi la comprends nga manam ñun ñaar ku ci xewle rek bes bi wa bar ñi fëg nañ ko sa loxo bar ñi mo xewle lima mama lamine nak lay doon wax lay wax fi wa bar ñi buñu jaxan ba forza faradan ka lolou dama len kay wax ñu yor cruz nañ ko ñaanal yalla may ga ndam bu sédde guuy forza lu mëna am dafa wara am ndam parce que combat bi mo ngay bolé roi de jaren yi té il est temps bu mo fi la duggal roi de jaren mom mu jël ko ba paré lo moy respect sa ba non la démé